أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di yëkkati kàddu yi nag ci turu xalifa sëriñ Mamour Mbacke Dendey di sëriñ Sam Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér di kàddu yoo xam ni ñu ngi koy jëmale ci suñu mbokki Palestine yële kon ci turu kër sëriñ Mamour Dendey gépp ci turu kër sëriñ Sam fi ñuy tàmbalee suñu kàddu di sàkku jullit ñépp ñu bàyyi ci xel mooy ñaanal sunu mbokk jullit yi nekk ci Palestine sunu boroom defal leen jàmm defal leen ndam defal leen ndimbal. lu waral ñu yëkkati kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo waxoon ni su amee lu wàcc ci biir société bi naka su dul noona yow jullit bi boo ko mënee faj ak sa loxo nanga ko faj saafara ko su ko mënul nga yëkkati sa kàddu bu dee sa kàddu mën na koo saafara soo ko mënul nga naqarlu ko ci sa xol. kàddu yi nag kàddu yi xol la rekk ni xam na ni sunuy kàddu xëy na mën naa suufe lool ca jëmm jële ñuy wax di premier ministre bu Israël nga xam ni moo jiite mbon gële waaye day mbir moo xam ni julli ñépp la laal mu mel ni bépp ëtt diine bu yëkkati kàddoom naqarlu ko mettitlu ko ñaan yàlla bu matee téeméeri ëtti kër yi kilifa du ñàkk am ko ci yàlla rus ba dégg njàmbatam nangu ay ñaanam kon julli ñépp ñu ngi sàkku ñu ñaanal suñ mbokki julli yële nekk fa Palestine bul xeeb dara ci ñaan junni bi ngay def yaa salaam alam nasara yi ngay def bu ko xeeb ñetti téeméer fukk ñett yi ngay def sax ci yaa salaam bu ko xeeb walla sax téeméer fukk ak benn bi bu ko xeeb loo mën rekk ci lu baax defal nga ñaanal suñu mbokki julli jële mbokki jullit yi dégg metti na lool barki démb lañ fa bombardé ab hôpital ay tuut tànk yu bari ñàkk seen bakkan par ay téeméer lañu jël dugal ci menn pax di suul néew nañ doole lool fañ nekk kon bu ñu mënul jug ñu julli ñépp dem ca seen wet ñu mën a yëkkati kàddu fa ñu ne te ñaan ndax yàlla am kum ci dégg ba nangul ko ñaanam. aay boobu ma tàmbalee nag mooy tegtale ni barab boobu day barab la bu mat a bàyyi xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko sunu boroom di teral yabal Jibril mu ànd ak moom ak ba al buraax bi ñu yéegee baytul maqdis goog yi lañ ñëw mu fekk fa téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay anbiya ñoom ñépp dem ci ginnaaw Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu jiite leen bi mu noppee door a dem ci sunu boroom bari na lool ci yónnente yi ñu fa jaar barab la bu tedd boo xam ni bu mat a bàyyi xel la waaye jullit na néew fa doole lool naam Israël bari na doole lool ndax seen doole ak doole yi ñii ñuy jàkkaar lool di waa Hamas doole ja day soriyante na lool mu mel ni rekk téeméeri nit ñu yor ay ngànnaay war a jàkkaarloo fukki nit waaye loolu teewut am ndam ci lislaam ndax bu ñu fàttalikoo waa ahlu badrin keroog bi ñuy jàmmaarloog yéefar yi junni lañ woon jullit ñi nekkoon ñetti téeméer fukk ak ñett juróom-ñaar fukk rek ñoo ci amoon warwaay yéefar yi nekk junni la ca ëpp lu ca bari am ay warwaay
ñu ñëw jàmmaarloo ñoom ñetti téeméer fukk ñett yooyu duma leen rey seeni kilifa jàpp ñenn ñi jéng leen keroog la lislaam siggi ndam loolu yi nag yàlla na ko yàlla def ci waa Palestine ba sunu boroom man leen a fekk foofu ak ndimbal waaye xam ngeen ni ñooñu ñu jàmmaar lool amuñu xol ay xale yu tuuti ay innocent yu xamul dara nga tiim leen di leen rey la ci gën a yéeme mooy dañuy ñu fees dell ak pas-pas xam ngeen ni waa Badar li taxoon ñu gañe yéefar yi ginnaaw bi ndimbalul yàlla ñëwee ak malaaka ñu yebal seen pas-pas ndax ñoom dañoo gëmoon ni ku faatu ci ñoom aljanna nga jëm te yéefar yi seen pas-pas nekkul foofu ñoom dañuy ñëw rek ngir bëgg laa gañe jot seeni njariñ ngir gouverner seen àddina ñee nag àjjana lañ teg fi seen kanam loolu nag moo feeñ ci waa Palestine am na ci xale bu tuuti boo xam ni dañ ko gaañ mu tëdd ci lalu hôpital ci xew-xew bii dox diggante Israël ak Palestine ak waa Hamas benn xale bu bokk ci waa Hamas bu tuuti toll ci juróom-ñaari at jàpp fukki at ñu di ko faj mu ni docteur yi bàyyi leen ma te dem seet sama rakk ji nga xam ni moom laa nekkaloon te mel na ni moo ma gën a sonn may ragal mu faatu dem leen ngeen sako laa ilaha illallah ndax mu mujj ci aw làmmiñam mën a texe su ngeen noppi ngeen door ñëw ci man allahu akbar mbokk yi xoolal gii ngëm-ngëm ak bii pas-pas ci xale yu tuuti yooya loola moo nekk ci ñii ñu jàmmaar lool moo tax njàmbaar gii ñu wane ak fii ñu yóbbu waa Israël ak nii ñu leen sonale seen pas-pas moo ko waral Israël nag ñoom dañuy nit ñoo xam ni ay yéefar lañ ay yahud lañ yoo xam ni yàgg nañ ci loolu ndax tey boo doon tagg ci nit yi réew mi li ngay wax nit ki mooy Lat Joorey sa maam Alburey sa maam xol ba sedd guy lu mu yor jox la ko wala nga ne ko Serigne Touba sa maam moo demoon géej wala Alaaji Maalik Gay sa maam borom parisol ba borom miimiya lu mu yor jox la ko waaye ñoom waa Israël de boo leen doon tagg tey la nga leen di wax mooy Firawna ay sa maam mooy ki ne woon moom képp mooy yàlla mooy ki ne woon sa maam moo ni woon seen maam moo ni woon ku judd ci at mii di góor nañ ko rey su defee tu deful ku judd rek di góor rey leen bàyyi fi jigéen ñi at ma ca topp ñu door a bàyyi yeneen góor ndax ki may doon dafa war a nekk góor seen maam day mooy ki nga xam ni kum xool neexoo ko rek mu rey ku leen doon tàgg la nga leen di wax mooy Xaaroona mooy seen maam Haamaan mooy seen maam nit ci sawar yu bon yooyu ñoom nga leen di tàgg allahu akbar kon ñoom nga gis ni ñii day képp koo xam ni ci ñii nga bàyyi ko kuñ jàmmaar lool wares naa ñaanal ñooña yàlla defal leen dimbal te mooy waa Palestine yi nga xam ni ñoom lañ jàmmaar lool Firawna moom yi nga xam ni doy na la sëkk ak mbon mooy ki waxoon ni yaa ayyuhal malaw ma alimtu lakum minni ilahin xayri yéen sama mbooloo mi xamaluma leen benn buur bu dul man xoolal googu mbewte fan la mujje wa jaawasna bi banni israila bahra fa atbaahum firawn wa junuuduhu baxyan wa adwan ata isa adrakahu lxaraq qaala amantu annahu laa ilaha illa allasi amanat bihi bannu israil moom mooy ki nga xam ni keroog fa mu mujje mooy sunu borom labal ko ci géej ga toroxal ko moo kuréelam ba ba mu demee ba jàkkaarloo deegu xonq ciyu mu bëgg nag ndax sunu borom bëgg a tuub nag tuub gu sell la daal ni man day gëmuma benn daal ni man day gëm naa yàlla mi nga xam ni amul benn buur bi nga xam budul ki waa bànnoo Israël di jaamu waa bànnoo Israël moom lañ doon jaamu kon yàlla fël na aw làmmiñam mu delluwaat ci boppam waaye mbokk yi li ci gën a yéeme mooy moom Firawna moom yi mbonum gërëy googu yi tax na suñu borom bëggoon a yee ñoñ tey mu wax ko ni ko fal yawma nunajjika bi badanika li takuuna liman xalfaka aayatan wa inna kashiran min annaas
an ayatna la xaafiloon. danañ fi bàyyi sa jëmm ji du seey du sànku du réer ngir ñii ñëwi ëllëg man caa jàngate man caa yewoo mën a xam ci kiimaan gi nga xam ni bàyyil naa leen ko fi. ndax nit ñi li ëpp ci ñoom dañoo sàggan wax jooju day àddina bépp ko moom rawatina waa Israël waroon nañ caa bàyyi xel bu baax a baax waaye amuñ ko soxla xol bu gumbaa tax lu bon rek mooy nekk ca bopp ba. mbokk yi kon ñii ñooy ñi nga xam ne suñ mbokk julli yi ñoom la ñu jàmmaar lool na julli ñépp ñaanal leen yàlla defal leen ndimbal defal leen tawfeex. ku mën a yëkkati kàddu yëkkatil kàddu ku mën a ñaan ñaanal ku mën a naqarlu ci sa xol naqarul ndax noonu lañ ko yónnent bi digale woon. bu junniy nit ñaanee nag du ñàkk am ko ci yàlla rus ndax am néew bu ngeen gisee ñuy bëgg mbooloo may topp ci gannaawam bari mooy bu ci yàlla jéggale kenn jéggal ko jéggal ña fa teew. kon yàlla jéggalal waa jullit ñi nga xam ne ñoo nekk Palestine yërëm leen jéggal leen di rafet njort bu baax nag ni noon bu bon bii ay pexeem mi ngi ci yoonu jeex. ndax Cheikh Ahmed Yaasin mooy ki sos Hamas ci 1999 waxoon na ni ci xarnu bu njëkk bii Israël mbiram dana jeex fay ba faw ci xarnu bu njëkk bi. boo duggee l'an 2000 rek dugg nga ci xarnu bi. l'an 2000 boobu yi nag mu waxoon dolliwaat ni ci xarnu bu njëkk bi balaa ñuy egg ci 2027 balaa ñuy egg ci 2027 Israël mbiram dana jeex tàkk. loolu Cheikh Ahmed Yaasin moo ko waxoon mi sosoon Hamas yal na ko yàlla dolli yërmaane ak njëgal. kon bu ñu demee ba tey 2023 Israël yëngu nii mu yëngoo ñu yegg ko fii nga xam ni kenn mësu ko faa yegg ndax ñoo doon bàkk di wax naan weñ sax bu naawee ñu yëg ko tey ñu dugg leen bii duggiin kàddu jëmm ju tedd jooji yàlla na ko yàlla dëggal jëmmal ko te mooy jeexal takk Israël ndax ay nit ñu bon lañ ñoo xam ni lu bon rek moom lañ xam. di jeexal suñuy kàddu ci bu ñu li tax ñu bëgg ñépp ñaan aw ay xamal fu mu tàmbalee waaye bul xam fu mu yem. te ku ne sama yoon nekku ci jëraluma ñaan jëraluma yëg jëraluma lijjanti Israël sori na Palestine sori na bul xam de ndax fii ñu toll Amérique xelam mépp ma nga ci wàcce ca terrain ba jàppale Israël yegg na ci ni danaa fa yebal 2,000 soldats wax na nag ci ay layam ni demuñu ngir xeex dañoo dem ngir xelal leen jàppale leen may leen ay garab may leen ay xéewal nangam ak nangam. waaye bu fa yebalee 2,000 nit Iran ca wet ga ni Amérique bu duggee dinaa dugg waaw su Amérique duggee nekk ci wetu Israël Iran dugg ñëw nekk ci wetu Palestine Russie it mi ngi ci wetu Palestine yeneen réew yi dem fële lu muy dal di jur wala yaasu billah 3e guerre mondiale yàlla na ko yàlla xajji musal nu ci. te guerre mondiale de bu ñëwee lu dëkk sori lu mu néew mën ngaa dem ba ñu sabax ci biir balaa loolu yépp am yéen samay mbokk jullit jël leen seeni kurus jël seeni téere jël alxuraanu karim tàllal seeni loxo ñu bokk tàllal suñuy loxo yàlla ñu ñaan ko mu jeexal ay weefa Palestine. sama mbokk yi nga xam ne nag ñoo féete ndax li julli ñépp laa ko adressé waaye sama mbokk yi féete ci yoonu murit nga xam ni miin nan tuxfatu maa ngi leen di ñaan nañ koy jàng lu bëree bëri ndax ña ca nekk ñooy waa ahlu badrin suñ ko dee jàng ndax yàlla mën a yebal waa ahlu badrin ñu dem Palestine dimbale leen ci baatin ba ñu am ndam yàlla na ko yàlla def bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. lii mooy kàddu yi ñu yëkkati woon ci turu kër sëñ Mamour Dendey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.